jërë ngeen jëf mbokki internet yi Mawahibou 221 ñoo ngi leen di jaajëfal di la fàttali yow mi door a jot ci vidéo yi te abonné go bul fàtte nga abonné te activé cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo bi bàyyi ko fii ci Mawahibou 221 nga mën di ko jot ci sensé comme niñ ko xamee démb ci alxames bi 17 novembre 2022 ci la ministère yi doon jàmmaarloo wala yenn ci ministère yi fële ci assemblée nationale ñu tàmbali fa li nga xamante ni mooy voté ak càmbar li nga xamante ni mooy budget yi année 2022 2023 mu am taxawaay bu am solo boo xamante ni yenn ci député yi ku demee ni kii di Guy Marius Sagna bi ñuy jàkkaar lool am na ko ni mbir mi kat waratul nekk ñu ñëw rek indi seen projet wala seen li nga xamante ni bilan ñu voté leen ñu dem mais war na noo nekk loo xamante ni dañ koy càmbar waaye mu am beneen taxawaay ci li nga xamante ni mooy yenn député yi nga xamante ni dañoo nekk ci assemblée nationale taxawal fa askan wi te dégguñu français te luwaay yenn ci luwaay ak yenn budget yi dañuy ñëw rek wax ko ci français lire ay tubaab dem seen yoon bu ko defee député yooyu duñ xam lan moo xew te nee na député yooyee kat ni mu amee ci opposition bi ni la amee sax si ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk pouvoir ay député yoo xamante ni dégguñu wolof muy comme wolof bi mooy langue boo xamante ni buñ ko waxee ñëpp dinañ comprendre kon dafa jaadu li nga xamante ni mooy système de traduction bi nekk ci assemblée nationale dafa war a dox bu ko defee député yëpp yem ñu bañ a xaañ kenn li nga xamante ni mooy ak xam ndax am na député yu ñu nee na duñ xam li xew woote day jot rek ñu voté mu ngi loolu kat nekk na loo xamante ni jaaduwul ñu bàyyi leen ak kàddu yi Guy Marius Sagna doole ñëw ci yaatal bi. mu am traduction et pendant 19 jours musul am traduction dañoo bedd ay député dañ ko war a bindi ci rapport yi ndaxte wax naa ko benn yoon ñaari yoon ñeenti yoon fukki yoon téeméeri yoon ba pare mu ngi continuer tey ñu ngi bedd ay député rapport bi ñu jàng tey jàng nañ ko 1 heure de temps député yi déggul français kenn tout le monde est largué donc du yoon na ngeen fonctionner loo balaa ñoo continuer le système de traduction muy un. Deuxièmement, monsieur le sous-préfet de l'Assemblée nationale bindoon naa la ne la document bii premier jour lañ ñu ko jox ñun ñëpp dem leen page 24 dafa ne par la force doole mbaam dafa war a am un système de traduction des signes pour suñu mbokk sénégalais yi nga xam ne duñu dégg non bi ñu commencé le 12 ak léegi amul système de traduction donc instant yi ni on est en direct ñu ngi bedd suñu mbokk handicapé yi suñu mbokk waylaago yi lii mooy sama ñaari remarque rapport bi waxul ci ñàkkum traduction bi amoon ci commission yi ba pare muy continuer tey muy bedd ay député te du dëgg du yoon te revendication boobu amul Yewwi amul Benno amul Wallu ndaxte ñett yëpp am na ñoo xam ne dégguñu français duñu lire français nañ ko jël en charge balaa ñoo continuer. aywa mbokk yi kon kàddu yaa ngi noonu ñoo ko déggandoo mu nekk lu am solo muy li nga xamante ni Guy Marius Sagna wax na ko ni lii di assemblée bi lii di système de traduction bi dañ ko dafa war a fonctionner bu ko defee ñëpp maase xam li nga xamante ni mooy wax ñëpp li ñuy wax ñëpp di ko déggandoo mu nekk lu am solo loo xamante ni daf ko wax ci assemblée mais luñ war a yaatal la jëm ci li nga xamante ni mooy sarti réew mi yëpp rawatina li nga xamante ni mooy constitution bi dafa jaaru woon wala mu yelloon sax ñu traduire ko li nga xamante ni moom moo di wolof nga xamante ni képp koo xamante ni rek dina ko lire wala boog ñu traduire ko ci mboolem langue yi nga xamante ni moom la ñuy làkk ci réew mi lu demee ni wolof séeréer alpulaar ak yeneen làkk yi ci des waaye ñu bind ko ci ay français yoo xamante ni yow da ngay ñëw lire rek nga ci man am na ñoo xamante ni sax yàlla dogal na loolu mënuñu ko wala ñu koy def ay voix loolu dafa nekkoon loo xamante ni lu jaar ñu bind ko ci ay tubaab yoo xamante ni ay quelques personnes rek ci réew mi ñoom ñoo koy dégg te man li nga xamante ni mooy langue wolof mooy langue boo xamante ni boo ko waxee ñi ëpp dinañ la dégg waaye waxuñu ñu yem ci wolof bi rek ndax wolof yi dañ koo bokk ak ñeneen waaye lii di séeréer lii di alpulaar yu demee noonu manees na ko cee traduire nga xamante ni ñëpp dañuy xam li xew waaye bari na lool loo xamante ni day xew ci réew mi wala day am ci sart yi nga xamante ni mooy sarti réew mi ñi ci ëpp duñ xam lan la dañuy ñëw rek liiral leen ko wala ñu doon ay texte ñu proposé leen ko mais duñ xam lan la kon daal muy taxawaay bu am solo boo xamante
xamante ni war nañ cee encouragé kii nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna. waaye li ci ëpp solo mooy langue yi nga xamante ni mooy langue na yi nga xamante ni moom la ñuy làkk ci réew mi dafa jot sëkk itam ñu fexe ba dugal ko ci li nga xamante ni mooy école publique yi nekk ci réew mi ndax comme ni nga xamante muy donte ko am na waaye bëriwul ñu gën koo yaatal ndax loolu mën na ni dina yombal lool fànni xam-xam yëpp dina ko gën a yombal ndax nit kat jàng ci sa làkk du bokk ngay jàng ci leneen misaal lépp loo xamante ni di nga ko jàng ñu formé la ci yuy fukki at ci langue bi nga xamante ni mooy langue nationale bu fekkoon wolof la ñu bind ko ci wolof mu nga koy xam ci wolof di la ko wax ci wolof loolu mën na ni ñetti at wala juróomi at di nga ko comprendre la nga waroon def fukki at kon wax ci sa langue bi nga xamante ni moom nga nàmp yemul ak dem langue jàmbur boo xamante ni da nga koo jéggaani nga ciy wax kon li mooy jàngat bi nga xamante ni daal moom lañ leen indiloon tey fii ci Mawahibou 221 muy jàngat bu am solo wala boog taxawaay bu am solo boo xamante ni gis nañ ko démb ci li nga xamante ni mooy Assemblée nationale mu tukkee ci ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna mu nekk lu am solo ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf